xul tirey day sewal ku baax su ngeen dégloo tey ji ñu la bire gaa yu baax yi naa ay wolof baaxul tirey day sewal ku baax ku rey bay damoo ni gub ndayam ba bayam bu baax nu sew tey damoo Cheikh Bamba ngir moo fi xotti baax te moo fi wolof boo xam ni yaaram yaamti ko dañuy feddale tik cant ngir Bamba moonu may nu jébbalu ànd ak moom di kon léegi noo ngi moy ndeye fëri ak naafiq yaa ngi di moy di wéy te noo ngi ci lislaam nun di waare katat di way babar noo ngi wax loo xam ni yaaram ya waxti ko te ak cant war na jaam de yàlla ni faskuru te cantay waral ndol leen nañuy mel ni ñuy ngëroo te muñ war na bépp jaam de yàlla ni fasbiru te daw jëm ci yàlla gën de yàlla ni infiru ku daw sant muñ am lool sunuy nawle am ti ko te wallaay fas naa yéene man mooy ci ahmadaan danay xayru xalqillah yaani muhammadaan te day loo ko wëllis népp tey xeñtu la madaan digal yel fa ndoo taalif yi tey tagg ahmadaan ku koy yoxambal nee leen ko man maa ngi jàpp ko te def were kaanam wow damay way di werweri di boole tëgg ak jooy mbër ma saa xol di warwari su may bëgg a miis rankoñ yafar yol di carcari samak naw di dog saa fit wi jaaxaan di ferferi ma def waaju wéet joo xam ni wéetal waraw na ko waxal gaay may gottee ka suufeel ci ay tagam ne leen innakum hum yun wadumun maal bakam melaw gumba la wedil gaa yi njaccaar bu leen gëlëm texe leen yi jébbal leen sëriñ Bamba seeni tum du moo gën palamtuy lambatuy wey ba teggi ko te waykat wa daa way Mustafa mat la jomba way ku koy jomba way buntam lañuy tëj ba dootu wey te man géej ga muy duusoo ca max naa yàlla ko fay li ngeeni wolof moo te ma def koy arab yu rëy te bambaay wolof su bépp yaaram ba jotti ko bu yawmal qiyaame ba arab puukëri wa xamaan danaa wax Sëriñ Tuuba lu tax ab arab wedam tërubu wala bëgg ba bu yaaram ak wax yi yàppa yamaan lu jug ci rasuulillaahi baatim ba da xorom danaa xal ni meew moo xam ni yaaram ya sooti ko xanaa yërmande tax tey lu xëy wax ya tàggaloo dogoon ak rasuulillaahi lammiñ ya taqaloo ndemba xam nga moo tax alxuraan wàcc toggaloo di yaaram ya maamam yey Quraysin di càllaloo li lee tax ba furqaan ngën di yaaram ya wattu ko te lammiñu Muusa tax ba tawreetu sa xorom te lammiñu Iisa tax ba injiilu di cërëm Sabuura taxoon Daawuda lammiñ wa mel ni lem su daa jàng nit ñeek jinne yeek rab yi bokku gëm ku xam li ma wax doo soxla way kan ba dégg ko dexu kayre man laa naane ak Babakar Sadiq ndeñoo xuus ci géejug Bamba bay talli ndax mu neex sëriñ bi di géejug yàlla nëxatil fa mel ni ñeex sëriñ boo la mbaaji mooti biiram mu andi teex sëriñ Bamba moom sañir sa baatin ba yàqu ko du dóor ndaw du merloo mag mënul gënte lay dëkkam
amul xaar ma yàlla ak nit du xas nit ci waa këram deful xëj ji buy jël saa yaram sange baatinam xañul nit mbirum biiram xañul nit mbirum kawam mbirum saa yaram ak baatinam dara yàqu ko ri tax naa la baxtab yàlla yow waa ji may sewal ndegam gis nga kem Seex Bamba mi tax ma dib géwél ku sempal te sellal nattu koog moom ba lëf desul ci mbokkam yamba jaambur yamba gaa yi koy digal ma jébbal ko saa mbir def muritam te topp ko naka yi jug di mbër moo xam ni mbëri yépp weg na ko dëddug Bamba gaa diinim nga bi jaaw ma yëkku ko te diinim nga maanoom nga am ba dàqu ko te xama xam ba gi den lam nga sañ ba yàqu ko borom kaay rek baatin la moo tax mu topp ko li lee tax ma wuute gaa yu rëy sewal wolof yaa ngi semmal naar ya daa jàng bay walif Sëriñ Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wannu lef ñu weex ñaa ngi koy raamal ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf sëriñ bee fi feeñal deexu gànnaar ya amaati ko Muhammad Rasulillah yi ngir aw banam la xeeñ dadaa la koy day bi bat la fe yaa giseen ku ñëw yóbbu may goo xam ni seen maam ya am ti ko adduniyaa ngi mel niw fel ci moom mbaate dañu teeñ woroom ay tëndëng xammiwule nag woroomi teeñ li lee tax mu daa tuubloo damee lag ma xaaliteen ku mel nii ku am léeg moom na leen wóor ni yaa ko tooñ du tooñ nit te boo tooñee mu jéggalatil la ko amul jaambur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom wurus mbaate xaalis mbaa bëyëg xar nag ak gileem la daa buub di jox ñay laaj du koy nettalee këleem fu waamew nga leenam sippi buñ seppalee nga luum te loo laaj lu rëy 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 mu fob loola jox la ko melo Bamba waa xar baax ya jaaxal na gaa yi biir ba ñooñ kaw ña ak ñooñ suuf ña naa yàlla yaa di buur li lee tax wolof yaak naar ya way baax ya yépp buur di xaadam yu ànd ak moom mu far soppi leeni buur melo Bamba waa xar baax ya jaaxal na gaa yi biir bañoon kaw ña ñoon suuf ña naa yàlla yaa di buur li lee tax wolof yaak naar ya way baax ya yépp buur di xaadam yu ànd ak moom mu far soppi leeni buur ne leen wóor ni Bambay waame kum soppi ko gisal saa yi ras gaayam ya daa war ci naaru góor mu teg ca wotoog luy naaw Suleymaan la roy ci nguur ñu naa déet mu jël waa Mbakke def leen ñu di lingeer mu far xotti Mbakke ak Daaru ay pincu yi ba ngeer saxaar gaa ngi dem Tuuba te daw til ba teggi ko Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ña ngay walwali jëm Mbakke jàppoo xolof te ñooy ni Mbakke ay bur Yàlla moo ko def ku dof bay ganaawal Bamba ni leen ko moo di dof su tuubul ba dee dem naari jaanam ya matt ko faral noppi yow Muusaa gi le gumba ràññewul guddeeg bëccëg ak leer ak lëndëm gët ya gimmiwul boroom xol bu gumbaaraw boroom bët yu fettagul yëral xajji laa tax maan fa woy xol bu marmaral mëne fu la wa mat ko ngir tumba yorte ko jullil nag ci yonnen ngën ji kuy doomi Haadimi te mooy bàyyi Ibrahima tey bàyyi Xaadimi te moo tax boroomam bindu kuy doomi Aadamina alayhi salaatullahi ba'dun bi xaatimi mahal aali wal azaabi yaaram ya wax na ko
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وذهبه وخير خديمه وسلم تسليما